daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. dañuy ñëw rek defal leen benn débriefing rek par rapport ak li nga xam ne moom moo nekkoon di xew tribunal ginnaaw bi ñu fa jógee donc audience bi nag bi mu commencé avocat Mame Mbaye Niang jël nañu parole donc ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang moom si boppam réclamé na 94 milliards ginnaaw bi mu wàññi ko ba 29 milliards mais li gën a tax ñu def vidéo bokk na si le procureur Bakhoum parce que procureur Bakhoum bi mu ñëwee di wax da ngay sentir ne waa ji dafa indaale benn haine waa ji dafa fanaanoo benn mer boo xamante ne nii contre le président Ousmane Sonko dañu xamul nag par rapport ak conférence de presse bi mu def démb moom moo tax mu def ko am déet mais bu ñëwee di wax da ngay gis sax ne waa ji malgré salle bi ñu nekkoon salle climatisée la mais dafay wax di ñàkk te wax di ñàkk ñaar gis ngay waral mooy benn li ngay wax du dëgg wala ñaar nga tiit ci li nga xam moom ngay wax donc yéen nag yéen ci seen xool ba xam lan moo tax mu doon def loolu noonu mais en tout cas ak lu mën di am rek donc bu ñuy wax sax ñoom donc da ngay sentir que ne lii nekkatul loo xam ne lu sérieux la mais dafa nekk loo xamante ne nii donc am na lu ñuy préparé pour def ko ginnaaw bi nag procureur si la demandé 2 ans yoo xam ne 1 an ferme la Ousmane Sonko di tëdd plus un mandat d'arrêt loo xamante ni demandé wu ko mais bii daf ko si yokku ne bu fekkee juge bi topp na ko si li nga xam ne moom loolu la bëgg mooy nañu yónnee benn mandat d'arrêt contre Ousmane Sonko maanaam ñu dem fekk ji ko si yenn sort ba mu nekk ñu jàpp ko pour donc indi ko tëj ko pour li nga xam ne loolu lañ ko condamné léegi nag juge bi la ñuy déglu parce que ni ñu war a joxe délibéré 15 heures incha allah rabbi fii ak 2 heures de temps la ñu war a joxe li nga xam moom mooy délibération bi ñi ngi xaar ba xam lan moo siy tukkee ba xam dafay topp li procureur wax wala dafay confirmer li nga xam ne loolu la ñu waxtoon bii passé parce que li ñu waxtoon bii passé comme Macky Sall moom moo toog ak benn leader Yewwi Askan Wi mu ne leen Ousmane Sonko dafa rëcc si procès bi parce que juge bi ko doon àtte Pastef la bokk léegi nag ñoom pour dem nañ ko di seen juge yoo xam ne xëy na affaire la ñu bokk wala feneen la ñu bokk pour ñu àtte leen moo tax en tout cas daal nañu xam ne ñun jot na ñu jël suñuy responsabilité ngir taxaw ngir protéger ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko ak projet bi nga xam ne moom lay taxawal pour Sénégal yëpp parce que dama gëm ne ñii du ñoo xamante ni ay 6 jours neutre lañu dañuy def seen liggéey ni mu waree mais dama gëm ne dañu nekk ñoo xam ne dañ leen a sant benn mission ñu war koo def léegi nag jot na si ñun lan moo war a nekk suñu taxawaay est-ce que dañu war a toog di xoole est-ce que dañu war a seetaan ñu joxe seen verdict bu leen neex est-ce que dañu war a seetaan ñu condamné Ousmane Sonko loolu lépp des na si man des na si yow des na si yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan